amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñi ñuy teewlu ci suñu chaîne bu mag bii di Archi TV ñoo ngi leen di ñaan ngeen di wéy di abonné ngir ngeen mën a jot suñu ay vidéo saa su ne. ma jox la information bu bees tàq daj ci paquet. jëmu ji ñuy wax Macky Sall dafa doon voyager fële ca Maroc ànd ak Marème Faye Sall pour jógee Maroc dem ci beneen destination. dem ci aéroport bi fekk fa benn xale bu jigéen bu ñuy wax Aïcha. xale bu jigéen bi gis ne kii Macky Sall la. xale bu jigéen bi daal di koy interpeller ne ko Macky Sall mu ne ko suñu ndaw yi nga rey suñu dereti sénégalais suñu doom yi nga tuur fat seeni bakkan boo yaakaare ne loolu dana la jik yaa ngi nax sa bopp. Marème Faye Sall en tant que jigéen daal di siif xuloo ba daal di koy xuloog Aïcha ñu jollante ay kaddu ba police am ca yoon. beneen police ba ca police amee yoon daal di leen kii ñoom ñaar ñu gis ne kenn ki Marème Faye la kenn ki Macky Sall keneen ki beneen sénégalaise la bu nekk Maroc di fa vivre. ba loola amee ñu jël xale bu jigéen ba daal di koy jàpp dégg nga Macky Sall ak Marème Faye vol bañ waroon dugg vol ba am na retardu 2 heures de temps ndax problème boobu. donc loolu mooy li am xale bu jigéen ba nag ñi ngi ko jàpp ca Maroc téye ko fa suba lañ ko war a jébbal procureur ci suba si. bu loolu weesoo information bi maa ngi wax Adja Yacine Fall ak yéen kilifaay Sénégal yi Aïssa moomu bu leen seetaan mukk Maroc di ko torturer wala ñi koy jéem a yóbbu kaso ndax Macky Sall mi rey suñuy doom di wari comme jenax fu ko neex dem ci àdduna bi. loolu du mën a am Adja Yacine Fall jugal dem taxawu xale boobu parce que loolu mooy dëgg. Mohamed VI maa ngi leen di wax fii am na ay français ay marocains yu nekkoon Espagne ñu jàpp leen fa dégg nga ndax dañoo sàccoon ñu jàpp leen. Mohamed VI dafa yónni son ministre de l'intérieur son ministre de nu ñu ko waxeeti affaires étrangères mu dem foofa récupérer xale yooyu jox leen avion présidentiel u Maroc ñu dem récupérer xale yooyu indi leen Maroc. fulla jooju mu am nag ci doomu réewam yéen bu leen ko Maroc ëpp. Adja Yacine Fall foo mën a nekk ak ci loo mën a nekk bàyyi lépp looy def loolu lañ lay ñaan nga dem taxawu Aïssa moom parce que loolu mu wax Macky Sall mooy dëgg te Macky Sall dootul am jàmm. frontière aéroport bu fa tegee tànk danañ ko wax lii kaddu yi ko Aïssa wax. parce que loolu mooy li am parce que loolu la def te loolu la rendi loolu mooy nàcc ci ay loxoom par la force. donc lii naa leen ko wax ñu fanaanoo ko ba jub ak jàmm incha allah ñu continuer xibaar boobu.